بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. مبوكي ماغي لين دي واخ السلام عليكم ورحمه الله. غيناب ما لين نيو كين كوتي نيك سي تورم اك سي سانتام. ماغي لين دي نيانال باتاي ماغي ديل دي ساكو سين نيان دي نيانال كيب كو خامتيني وقت بي نيو حق موم مونكو فك سي خات خاتي ادنا نينكوي نيانال يالا بور بي موم ميغا خامتيني موم موي تيغ بيب خات خات يال نكو يالا تيغيل. ñu del tamit batay di ñaanal bepp ku febar tuddi ci lolu hôpital yi wala mu koy soxale ñu koy ñaanal yalla bur bi mom mi nga xamanteni mom moy safara bepp jangoro yalla nañ yalla safara te delo len seney activité. ñu del tamit batay di ñaanal bepp julit bu jitt ci kër deug ñu koy ñaanal yermande yalla di ñaan yalla bur bi mom mi nga xamanteni mom moy jéggal bepp julit yalla nañ yalla jéggal. mbokk yi nak comme ni ngeen ko xamé dañ leen indi la ton ben sujet bes comme niñ koy defé à chaque fois. tay nak ñu indi leen li ngeen xamanteni mom moy célibataire ak pression sociale yi ak li nga xamanteni mom moy pression familiale bi. ndax buñu né célibataire ak pression sociale moy li nga xamanteni tay célibataire yi mom lañuy dund. ndax té ku ne xamna ci suñu société sey dafa nek lo xamanteni dafa am solo dañ ko fonku ndax ay julit lañu. ndax yoyonte bi sallallahu alayhi wasallam moo digle ku am te mën te tollu ci nga sëy mu nekk loo xam ne sunna la. mu am it ay njëriñ yu bëri ci biir mariage waaye it mariage nekk li nga xam ne comme niñ ko xamee jarul yàkkamti ndaxte nekk lu yomb. kon balaa nit ki di jéggi maanaam di sekki jéego boobu di ko def war na préparé wu ci dans tous les sens buñ ko sañee wax. ndaxte xam nañ ni ginnaaw mariage du benn fan te du ñaari fan te comme ni ko tubaab di waxee dans le meilleur et dans le pire. kon mariage li mu làmboo dafa bëri ba tax na képp ku ci dugg da nga ko war a seetaat. mais léeg-léeg ñu seetlu que ni famille bi dina faral di teg pression soit muy soxna si toll si am borom kër te amagu ko wala muy góor bi toll si am soxna te amagu ko. léeg-léeg nag ñooñu lu leen di très franchir le cap mën na nekk ay sujet yu bëri ndaxte dañ ci gis koo xamante ni xëy na yàlla dogal na ni ah am na liggéeyam am na li mu bëgg amaana am na vie mën nañ ne vie professionnelle bu stable waaye mënul am soxna gi nga xamante ni moom la bëgg. mu nekk loo xam ne xëy na nit ki mu ngi seet mu ngi xaar mu ngi xool waaye dajeegul ak ki mu bëgg. léeg-léeg nag da ngay gis yëf yi xaw a jël temps loolu ndax ñëpp yamuñ wërsëg. am na ñoo xam ne yàlla daf leen destiné ñu teel a sëy am na ñoo xam ne yàlla daf leen destiné du ñu teel a sëy waaye ci loolu nga gis ci nit ñoo xamante ni daanaka famille bi duñ leen bàyyi noonu looy xaar te taqagoo looy xaar te taqagoo ñu bëgg leen di leen di buux ci ay mariage arrangé wala di leen yàqamtiloo. ba tey tamit ci côté soxna si tamit la même chose soxna si léeg-léeg day toll ci benn moment di jàng pareegul wala mu ngi liggéey waaye parents yi gis ni mu ngi am ñaar fukki at ñu commencé ragal ndax daanaka dañuy gis ni lu ci ëpp suñu société jigéen ñi dañuy teel a sëy à l' âge de 15 ans 16 ans 18 ans. donc bu demee ba nit ki am 20 ans 25 ans amagul jëkkër daanaka dañuy commencé sax di am nuñ koy xoolee. mu nekk nag loo xamante ni doy na waar léeg-léeg ñu gëm loon da nga am faru rab wala léeg-léeg ñu gëm loon dafa am ku la liggéey wala léeg-léeg donc yi ci laxasu dafa bëri ba tax na famille bi duñu accepté le fait que ni ah dafa jotagul wala yow mii di seet wala yow mii soxna si toll ci sa yaa gisagul ki la jaral nga franchir le cap. famille bi du ko gisee noonu mais day jël leneen laxas ci biir. tey nag ñu fas yéene waxaat ñaari statut yooyu taxaw ñaari statut social yooyu mooy ndaw si taxaw ak waaji taxaw di xaar ngir dugg ci sëy. dama leen di wax ni bu leen yàkkamti bu leen yàkkamti ndaxte sëy dafa nekk li nga xam ne comme niñ ko xamee du fowukaay. sëy du fowukaay te jarul yàkkamti ndax sëy du benn fan te du ñaari fan te bëri na ñoo xamante ni yàkkamte sëy dugal na leen ci musiba boo xamante ni tey ñeewuñu maanaam ñeewuñu seen bopp te bu dimb doon tey duñ ci dugg ndax mariage bu méttee rek metti na waaye bu neexee rek neex na. bëri na jigéen bu yàqamtee sëy ñu topp ko lu tax sa yow lu tax sa yow lu tax sa yow ba mu gis première homme bu ñëw rek mu ne cabax ci biir. quelque temps après vraiment jigéen ñu bi dañ may woo dama dugg ci sëy nobbu ma sama jëkkër dama dugg ci sëy ndax pression sociale bi
dama dugg ci waaji parce que presque dañ ma force ci moom parce que dama dem ba jëm mag ma ne ah naa ci dugg rek parce que comme boobu ba tey seyuma. Goo ñi tamit la même chose ñu dugal la ci sëy parce que toll nga ci takk gisoo koo takk nga ne xaaral ma dugg ci wala xaar nga ba sonn xaar bi xaw a yàgg nga xaw a xaar di gis le premier venu nga dugg ci. Mbokk yi bu ñu fowee sëy ndaxte comme ni may koy waxee sëy ak koo noble waaye sëy ak koo xam ne vous n' êtes pas compatible daanaka mu ngi mel ni nga fas yéene jëm ci liñ naan xare badar mbaa guerre mondiale 14-18 ndax dana metti metti goo xamante ni daanaka di nga toll benn moment di nga gis ni rien ne va dans ta vie dara du demoon dara demul parce que gis nga ni relation bi nga jéem a construire relation bi nga dugg te li la ci dugal boo moytul mooy pression sociale wala pression familiale bi vraiment rëcc nga te rëcc na day fekk jëf wees nga gis jigéen ñu dem ba seen biir say nobu ma ko su dem bu doon tay ñuy dund lu metti seen biir neegu say góor ñi tamit la même chose damay wax ni il faut que nga accepter sa statut de célibataire bi la yàlla teg maanaam célibataire boo ko nekkee yaa ngi koy dund mais accepter ko bu ko def drame bu ko def naqar bu ko dund comme si c' était la fin du monde bul dund maanaam vide émotionnel boobu wala wéetaay boobu wala le fait que gis nga say xarit di couple am ay doom yow am jotagul yow waaji tamit la même chose yàqamti bu taxee nga liñ naan fowee sa life da ngay yàqule parce que dañuy wax ni avant ngay gis nit di construire ak moom vie il faut que yow tamit nga am vie bu stable ndax si tu n' es pas stable dans ta tête mënoo construire dara lu stable si tu n' es pas épanoui toi même mënoo am épanouissement ak kenn ñu bëri dañuy yaakaar ni pour ñu heureuse il faut que ñu nekk en couple pour ñu heureuse il faut que ñu nekk en avec dans une relation wala il faut que ñu sëy fekk na damay wax ni bonheur jotewul dara ak couple naam da ciy contribuer mais bëri na tey koo xam ne couple la tax mu malheureux ndax ba mu doon nekk seul amul woon problème mais bëri na koo xamante ni yàqamtee dugg ci couple moo tax mu malheureux kon nit ki da ngay cherché à être épanoui toute seule bis bu keneen ñëwee bis boo amee borom kër nga am épanouissement parce que d' habitude nit boo amul épanouissement toute seule bis boo takkee soxna billahi di nga am problème parce que li tax mooy sa bonheur da nga ko wékk ci soxna si te soxna si yarul sa bonheur nit ki pour nga bég ci yow la dépendre yaay xëy rek xàpp koo dajal reytaan sa journée neex ndax koo dajal sa journée m day neex ndax li tax mooy da nga am bonheur sa biir xool sa xool bi dafa féex da nga am épanouissement tu accepte ta vie mais bu fekkente ni tey jii yow amoo boobu épanouissement amoo boobu liberté de vie amoo boobu épanouissement ci sa biir bopp vraiment di nga bëgg sax nekk si jàmm doo ko mën même boo taxoon soxna mënu la nekk si jàmm kon bonheur nekk loo xam dañ koy làmbatu wala dañ koy créé wala dañ koy manje déedéet da ngay accepter sa situation vivre bien avec toi même dund sa dund bi liggéey sa liggéey dund sa dund familiale nit ñi bu ñu la waxee nga leen jotagul bu jotee dina yomb ñaanal leen ma ngay def salatul istixaara di ñaan yàlla di def tamit les causes jéego yi causes yi mooy lan mooy boo gisee ay nit yu baax nga gaaral leen sa soxla bu ngeen gisee soxna su baax ah man kat bëgg naa taq soxna dama sérieux ya ba keroog yàlla suñu borom dajale la ki nga bëgg waaye yow it soxna si la même chose boo gisee ay nit ñu baax nga gaaral leen sa bopp te bañ a nekk ki nga xamante ni da ngay désespéré ba nga xamante ni le premier venu rek nga ànd ak moom ndaxte comme ni ma ko waxee tey bu fekkente ni bégoo ngay jigéen nga jàpp ni pour nga heureuse da nga war a sëy pour nga am alal wala pour nga am vie bu neex da nga war a sëy naam comme ni ma ko waxee sëy daf ci contribuer waaye il faut que nga nekk bien dans ta tête psychologiquement nga nekk nit bu pare ku taxaw psychologiquement nga nekk ki nga xamante ni mariage projet mariage bi xam nga lan moo la si dugal xam nga lan nga siy xaar xam nga li nga bëgg xam nga li nga xamante ni mooy li ngay ut mais xam nga li nga xamante ni mooy boo duggee ci sëy bi jaamu yàlla moo la ci yóbbu mais ce n' est pas que juste que da ngay ennuyé wala ñëpp sëy nañu rek da nga war a sëy donc du lu yomb waaye nit ku nekk rek ci statut bi nga toll bi boo ko accepté rek oyofal ko yàlla suñu borom defal la ci ndimbal waaye bu fekkente ni da nga ko yenu lu la nit ñi wax boo wéetee nga toog dañ may wax lii dañ may wax lii ba tax nga dugg ci situation wallahi di nga ko rëcc waaw parce que bëri na ñoo xamante ni tey jii dund yi ñuy dund célibat maanaam mariage yi ñuy dund tey bu démb doon tey dañuy rëccu li ñuy wax rek mooy regretté naa jour bi ma dajeeg waaji wala regretté naa jour bi ma dajeeg ndaw si te loolu yëpp xëy na yàqamti moo leen ko teg ndax jëluñu seen temps parce que nit ki il faut que nga jël temps
psychologiquement nga xol sa bop xol si tu es apte bo aptul nga préparé wu déglu conseil sur les mariages déglu ñi nga xamanteni dañuy wax ci diiné défar sa bop défar sa entourage ba nga xamanteni tay li ngay songi bis boko songé di nga ci am jam mais bala ngoy songu sax di nga xol fi ngay dugg do yakamti ba lu ñew rek nga ambalé wu ci première semaine deuxième semaine wala un mois deux mois rek op nañu marié non donc bo xamé li nga bëgg di nga jël sa temps chambar ko xol ko parce que labat dafa am solo jël sa temps baña yakamti nga xol ko dans tous les cadres ba nga xamné bo ci duggé do regretter nga xamné paré nga xamné ki la ki moy le juste ki moy le bon waye le bon do ko xam au première semaine do ko xam au deuxième semaine do ko xam ci ben wèr wala ñaari wèr da ngay jël sa temps chambar bép angulation bo wala chambar def sa salatul istikhara laté yit ko am expérience ko xam nit ko xam doxaline nga analyser sa doxaline ak mom nakalay doxale ak yow comme ça nga meuna xam ki ndax kat buma ande ak mom ci sey dina am vie bu dal ndax sey kat dal lañ ci sentu kon li rek lañ leen indi lon tay di la wax bu len faté abonné suñu canal YouTube appuyer ci cloche bi pour notification vidéo yu bési bu len faté tamit aimer suñu page Facebook abonné suñu Instagram di la wax assalamu alaykum wa rahmatullah ak seen vidéo.